Hale bugur. Bu harito ak hale bu jigen. Du gor jigen amul. Leer lañu lol. Gor ak jigen munu ñu nek xarit. Très attention. Hale bu jigen day ragal bu gor. Bu gor day ragal bu jigen. Gis nga wax ci ku gor ak ku jigen buñu digante lan la ci yalla wax. Leer lañu ko. Jigen lo ñaan du nang. Hale bu jigen buy jégué hale bu gor lu mu ñaan du nang. Faka chay chay rek li. Non ëpp na ku goor ak ku jigéen buñu digënté lan la ci yalla wax xul xola yahya nek xala yalla ne wa sayyidan wa hasuran xala la bo xamni ay fop fam yi mi neb ak yépp yoonam nekku ci ay xala bu jigéen yalla wax ci ku goor ak ku jigéen buñu digënté lan la yalla wax wala taqrabu innahu kana wasaa yalla neena bu len jégañalo moy xala bu goor jégé bu jigéen séré ci dëkk yu nak lo ci wax nañu moytu anniversaire yi ñuy organiser ci kër yi jigéen ñi légui ñom ñoy jaxase goor yi jigéen ñi waaw kay daara ñi xex nak la bëggoon nak nga wax ci daara ñi xex mo la bëgg nga wax ci nak loolu lañuy xex motax ñom ñi xex daara yi ñun loolu duñ ko nangu na ngeen sori lu mel non son leen xalé bi jigéen parce que kasso liñ ci teural moy perpétuité.